أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanu karim. ñu dellu si waat bu baax ci yi ñu daan ànd ci wàllu tabian. xam naa fan yi nag mel na ni ñëwuñu ci woon lu bari, waaye lu mën a xew rek tey ñu indi ci tur yi nga xam ne moom lañu jot ngir mën cee indi leeral. bu ko defee nag kooku moom dañuy tàmbale rek ci Amdy Camara. bu ko defee moom Amdy nag tabian bi dafa nekk naar yu, soo ko waxee nag mooy safara. étoile bi nag nekk Sams mooy soleil, nekk 3e position. moom nag mu baax ci moom muy saraxe sondel wala mu koy taal lu bari. aussi muy saraxe mbiskit wala beñe yu mel noonu yëpp baax na ci moom. bu ko defee nag étoile am dimanche day génn incha allah bu soobee yàlla 7h bu demee day dellu si 14h. lundi 11h bu demee day dellu si 18h. mardi bi incha allahu taala bu soobee yàlla 8h lay génn bu demee day dellu si 3h. mercredi bi nag moom 12h benn yoon boobu lay génn. donc jeudi day génn incha allah bu soobee yàlla. jeudi bi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h. vendredi bi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. samedi 10h lay génn bu demee day dellu si 17h incha allahu taala. kon Amdy Camara bosam a ngi noonu, mu jàppee ko noonu te bàyyi ko xel. bu ko defee rek dangay ñëw ci Jaylaani Kebe. moom Jaylaan kat tabian bi nga xam ne moom la am dafa nekk turaabi yu maanaam suuf. étoile am nag Jaylaani Otaaridu la, nekk 4e position ñi seen tabian doon suuf. waaye li mu war a xam rek mooy moom Jaylaani mooy mu xam ne saraxam ñebbe moo xam bu xonq la wala bu weex wala bu ñuul bu mu ci mën a doon baax na. gerte tamit baax na, ñam bi tamit baax na mu saraxe ko. ceeb tamit aussi baax na, yëpp bu mu ci mën a saraxe baax na incha allah dina ko jariñ lu bari. waaye mu xam rek ne étoile am boobu dimanche day jàpp ne 9h lay génn bu demee day dellu si 16h. lundi incha allahu taala day génn 1h benn yoon boobu lay génn. mardi 7h day génn bu demee day dellu si 17h. mercredi safra mardi 10h lay génn bu demee day dellu 16h. mercredi 7h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala 14h. jeudi day génn incha allahu taala bu soobee yàlla 11h bu demee 18h lay dellu si. vendredi nag moom 8h lay génn bu demee day dellu si 3h. samedi mu ngi génn 12h benn yoon boobu rek lay génn, mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla. boo jugee ci Jaylaani boobu nag Kebe da ngay ñëw rek ci Samba Fall. moom nag Samba Fall moom daal baax na rek mu xam ne tabian bi mu am alhamdulilah tabian bi mu am moom Samba Fall dafa nekk hawaa yu maanaam ngelaw. étoile bi nekk Zuhratu nekk 4e position ñu seen tabian doon ngelaw. bu ko defee nag moom baax na lool mu xam ne tàndarma baax na mu di ko saraxe. baax na muy saraxe kaamil wala sijaada wala kurus wala satala, yooyu yëpp bu mu ci saraxe baax na. waaye bu dee jënd picc tamit yooyu bàyyi ko mu naaw baax na. bu ci dollee xam ne étoile am boobu ñu ne mooy Zuhratu dimanche day génn incha allahu taala bu soobee yàlla 8h bu demee day dellu si 3h. lundi bi 12h benn yoon boobu lay génn. mardi bi 9h bu demee day dellu si 16h. mercredi bi 1h benn yoon boobu lay génn. jeudi incha allahu taala bu soobee yàlla mu ngi génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. mardi 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. mercredi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. moo xamee ko noonu. donc xam naa dañuy ñëw jël Fallou Dia. Fadlu tabian bi mu am dafa nekk turaab yu suuf. étoile am nekk Zohal nag mu ngi ci juróomeelu position. waaye nag lu bari moom affaire yi day dëgër ci moom. waaye lu mën a xew rek daal mu fonk ceeb safur la mu fonk dugub laa bëgg wax ak mboq
ci chiffre 7 bu ci nekk 7 kilos wala bu ci nekk 9 kilos wala bu ci nekk 18 kilos tur yàlla bi jàpp xayu wala bu ci nekk 114 kilos wala mu boole ñaar yëpp mu nekk 114 mu saraxe ko lu mu ci def baax na dina ko jariñ lu baree bari lim ciy dolli rek mu xam ne étoile am boobu dimanche étoile am boobu ñu ne xam ne mooy Zohal dimanche day génn incha allahu taala bu ànd ak dogal yàlla mi dara te wut 11h bu demee 18h lay dellu si lundi day génn incha allahu taala 8h bu demee mu ngi dellu si 3h mardi mu ngi génn incha allahu taala bu soobee yàlla mi dara te wut étoile am boobu di Zohal mardi 12h benn yoon boobu rek lay génn mercredi nag 9h lay génn bu demee mu ngi dellu si 16h jeudi incha allahu taala bu soobee yàlla 1h benn yoon boobu lay génn vendredi day génn incha allahu taala bu ànd ak dogal yàlla mi dara tawut 10h après 10h mu ngi dellu si 17h samedi moo ci topp moo aaye moo tax 7h lay génn bu demee day dellu si 14h kon xam naa ñi ci des rek ñu muñandi ba suba incha allah tey ñu yemandi fii rek di ñaan yàlla mu def jàmm ci barke alxuraanu karim bu ko defee ñi ñu waroon yónnee saafara te xëy na ñu jaare woon ci chaîne bi xam naa jeudi incha allahu taala dinañ leen yónnee bu soobee yàlla yal na yàlla def jàmm ak salaam